damay xëdd naa ba sama xaalis jeex rek. ma tëdd. nga tëdd xaar ndogu nag. comme ay lu na ngay lekk fajar waaw man moom fajar bi moom premier jour bi yàlla xam na rek. waaw dama yaakaaroon ne moo loolu damaa xëdd. loo lekk ba ay 6 heures commencé nelaw rek fat. commencé étouffé. loolu lekkoon ba étouffé. presque lekk naa ay cere 800. waaw ba pare laaj te cere bi cere càq la. cere càq amul laalo bu ko jàllale. yaa ngi ko war a nga lekk ci ma tëdd ba guddi xam nga cere ji ba ma koy lekk maa koy yëg. waaw mais damaa tëdd ba guddi cere ji yëg yaa ngi comprendre. du ma nokk ay nokk yu métti parce que yàlla ma jóg. waaw xam nga dem dox. waaw fu ma fekk lekk moom doo doy. gars yi naan ma ay booy ndogu looy wax ma ne lu ma wax dara. lan laay wax alawul nag non paa yi rek laay déglu. buñ naan ndogu des na 5 minutes. may xëcc 2 minutes. allah rek may lu ma jekku dama lay xam moo tax su may ndogu sama jarbaar yi kër ga dañ may sori ndax ku ma si njëkk a jot dama lay xam. man ma si dara man mënu ma ko muñ. man woor wax dëgg yàlla mais su digganteeg lekk lu ci ne woor bu doon wàcc wax naa la man aw ma dënd biir yëpp biir la yaa ngi ko war sama biir bi moo ko profondeur bala nga ne woor bu doon waaw woor xam nga tamit mënul ñàkk loo xam ne mënoo ko ñàkk bañ a def xam nga ndax yàlla moo ko digle da nga dem jullit boole te ay jullit lañ te yàpp ñeme nañ lu ne ba mu des yàlla yaa ngi dégg moo tax bu ko diglee dañ koy def ni mu ko waxee mais tamit dañuy xool ñun tamit li nga xam ne moom lañ mën a dundee am jàmm ñu dundee ko mooy su may xëdd tëdd gars yi nag ñu ngi naan ma ay lu tax doo julli doo kii man moom nee naa leen di nga fay après su ma yeewoo non yàlla moo may defal yaa ngi comprendre soo yeewoo xëdd ba pare mooy julli fajar julli tisibaar julli takkusaan doo ko tëdd yaa ngi comprendre léegi est-ce que nga amal yàlla mais yàlla moo lay ameel exemple la moo lay ameel tisibaar ak takkusaan léegi nag boo yeewoo julli timis après ànd ak gars yi naafila yoroon nga koy gérer quoi waaw ku nekk ak sa kii rek xam nga tayuma ko nag mais xam nga loolu laa mën a def nekk ci jàmm tamit nit ñi am jàmm man moo xiwee ci bopp koñ bi laay toog di jooy rek di yuuxu xale yi façon jooy taay fii ku ma romb da ngay iw wala da ngay jooy xol wala non jooy rek man damay jooy xol des fois affaire yi dem ba du ma ko maîtriser bu dee jooy yu mag ma yuuxu ba ca kaw ah yow xam nga wuy sama nday barki sa xool wuy sama nday wuy sama baay wuy sama gel wuy sama bijaay ku ma xam ci koo xam ne ñun dans la woo comprendre léegi daal noonu la demee ku ci nekk nag yaa xool ni ngay tojee sa bopp ji Babacar yow loolu leer na voilà yow li nga mën yow sa biir bi macha allah biir picc la yow loolu lekk mu doy la am na solo mais tey nga def li mbër yi nekk ci koñ bi yëpp génn daam seen ñëw waa secteur bi yëpp génn loolu tamit nu mu def ci yow ah loolu mooy jàmm rek jàmm bi nga am ak nit ñi moom lañ lay delloo nee naa la jàmm moom ci la lépp xaj te jàmm nit ku ci nekk yaa koy sàkkal sa bopp tey jii nii yàlla mun na la may jàmm ju bëri boo génnee boo ko bëggul ku ndaw ngay romb ci watu ko ngeen xeex kon tey jii nii nit ku ci nekk yaay mun a may sa bopp jàmm ndax jàmm du doy fu mu jógee mais du jeex fu mu jógee waaye du doy mukk fi nga xam ne fa la jëm kon nag nañu yéenante jàmm ñun ñëpp bëggante réew mi tamit toll na foofu foog ñuy bëggante xam nga mag ñi yërëm gone ñi gone ñi tamit jox mag ñi cër xam nga ku ci nekk cër bi nga war sa diggante ak sa morom nga def ko ñu bëggante yéenante jàmm surtout xam nga bul yéene sa bopp jàmm bëgg a yéene sa morom safaan ba dañuy bëggante yéenante jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj waaw te ñu bañ di xeebante tey jii nii Sénégal luy indi problème yi léegi sax bañ na ko ba sàcc yi dëgg xam nañ léegi système u Sénégal léegi sàcc yi dëgg bu ñu lay sàcc si dañuy sol gestionnaire bu ne muut laal parfum bu xëy ñëw ndax la te loolu liy waral loolu mooy dañuy juger nit ci yére voilà boo xoolee nit boo ñëwee borom yére bu rëy ak borom yére bu tuut tey nit mun na am yére bu rëy mais cëram réyul fa yàlla nit mun na sol yére bu tuut fekk dafa am cër bu rëy ca yàlla kon nañu defaraat suñu xel yi te xam ne borom yére bu tuut ak borom yére bu ndaw ñëpp a yam bu rëy yaa ngi dégg tey jii nii buñ toogoon ñaari borom yére bu tuut toog borom yére bu rëy toog boo déggee tuut
gars yi yëpp seen xel ci yëre borom yëre bu tuut bi lay def. lu tax loolu. te du yoon voilà te du yoon te amaana borom yëre bu mag mun na sax doxal te kenn du ko. waaye yow itam voilà nag mais non foofu la réew mi toll moo tax sénégalais pour ngeen nax leen day yomb nañ bàyyi di juger nit ci comportement di ko juger ci xol. am na solo mais fan yi dégg nga coow li ci dëkk bi coowal mbër yi jàppal bàyyi xam nga ak problème mu nervi bi sax tudd nañ leen yooyu yëpp xaw ma ay wax yu xaw a yéeme ah. ku ñu ci tudd. bari na ay mbër yu fi wax waxu nervi. waaw affaire nervi yi loolu moom bari na mais tamit nag gars yi nañ defaat attention bu baax a baax a baax te xam ne nervi léegi Sénégal kuñ gis nga am yaram rek ah xamuñu yaramu riba la xamuñu yaramu sàcc la xamuñu yaramu dara la rek ñu ne la mbër nga. tey saa bi nervi yi en général boo amee yaram rek ñu ne mbër nga nervi nga buñ la gisee te videur yi ñuy def élément sécurité yi tey ji ñoo mbër yi ndax ñoom lekk duñu entraîné dañuy lekk rek voilà te en général borom yaram yi ñoo koy faral di def yaa ngi comprendre léegi nag bu coow amee ñu gis nit ku toll nu ko neex jàpp benn boy dóor ko ba mu xëm xam nga léegi nag en général bu ñu ko gisee ak profilam rek dañ naan mbër la te alors que mbër yi taluñ lool mbër bu ci dem entraînement ba ñëw lekk ngay tal ak naan nee naa la mbër du xalaat yenn xalaat yi boo koy xalaat doo am yaram moo tax man du ma xalaat loo ma wax nii tey ma fàtte ko li ma ndogoo nii léegi fàtte naa ko moo tax man ku xuloog man yaa ma tooñ yaa ngi ko wax des fois damay romb nit sax mu naan yow booy man na ko billaay tayu ma ko sax voilà comme yooyu foog ñu si bàyyi xel quoi. ñu bàyyi ci xel. voilà affaire nervi yi. waaw du yoon nit coow bu amee booy faral ak askan bi bu askan bi faree ci opposition bi faral foofu. surtout ñun jeunes yi quoi laay wax bu askan bi far yow faral foofu boo bëggee am jàmm. yaa ngi comprendre yow noonu nga gisee. voilà man loolu laa gis man boog fi askan bi far laa far. man far moom fu la neex nga war maanaam foo bëgg a far wala du noonu. non ñun amuñ droit fu ñu bëgg a far ñu far. yéen bëri. voilà ndax ñun suñ li ñu doon. du ñun ñoo ko li ñu doon du ñun ñoo ko def suñu bopp. askan wi leen ko yaa ngi comprendre askan bee ñu ko def en même temps ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal muy jeunesse bi ñoom ñoo ñu def lu ñu def ndax bu ñu xewlee ñoom la ñuy gis luñ mënti am moom la ñuy gis buy naqar muy bànneex bu ñu dem stade ñoom ñooy tojante seen bopp xalal lépp pour nga am ndam. kon tey jii nii ñooñu fuñ far foofu ngay far boo faree feneen tamit tey jii nii mun nga ci am ay rëccu voilà fii gars yi far nag man du ma la wax opposition la du ma la wax pouvoir la voilà mais voilà ki jàppale jeunesse bi la ñu àndal ki jàppale jeunesse bi ñu ngi ci yow ku wan jeunesse bi ginnaaw defoo li nga war a def ñu ngi ci jeunesse bi am na solo voilà léegi am na koo xam ne tamit seen nawle mbër la muy Ada Fass fan yi dégg nga coowam yaakaar naa ne ci problème mu takk soxna mais yàlla dogal na ne gis nañ que ni démb toog na ak Moustapha Gueye daal di tuub jéggulu ay waa këram rawatina ay supporter am rawatina waa quartier am waa Fass coow loolu noo ko gisee ak moom Ada boo amoon loo koy wax tey loo koy wax en tant que frère boo bokkal tuuru làmb. waaw ak Fass xale la ku ko xam xale la presque am na tour mais ñi gën a tuuti ci làmb wala ñi gën a âgé tuuti ay at ci làmb ci la bokk te nag fii kenn mënul matale lépp nit ku nekk mooy juum ku dul juum mooy ki nga xam ne dof la ko xam ne dof lu mu def ñu ne dof la kooku du juum mais nit bu mat rek mooy juum yaa ngi comprendre man gisuma juum ndax man juum bi bu fekkee affaire takk soxna ak yooyu ku ci nekk góor boo rombee 18 ans âge de puberté far force da ngay toog di soxla jigéen bu dee moteur bu baax neexul a gaare dama ne la moteur dellu ci dama ne la moteur bu baax neexul a gaare nit góor bu rombee 18 ans 19 ans far force da ngay toog sa xel nekk si jigéen même jigéen ñii ku ci romb 19 ans ku ci romb 19 ans far force di nga toog sa xel nekk ci góor mais c'est que daa am ñoo xam ne dañuy mën a maîtriser seen bopp am ñoo xam ne mënuñu maîtriser seen bopp fii nag àdduna la ku nekkul ci bu guddi bi yaa ngi ci bu gàtt ku boxamul rek yaa ngi yëy daam seen mi ngi boxamul mais mi ngi yëy yaa ngi comprendre am na loo xam ne mënul ñàkk Ada Fass nag xale la tey jii nii dafa moom soxna la takk soxna dafa baax te ñun ay jullit lañu dañoo digal ñu takk benn ñaar ñett ñeent
boole koog doxaan mu rëy du dëgg. déet doxaan mu rëy man. voilà ñun am nañ droit takk ba 4 jabar mais moom ñaar rek la takk te xale la attan na ko te benn mun naa la benn aawam mi ngi fan. mi ngi Espagne ñaareelam tamit am na droit takk fi ñaare des fois bu nekkee Dakar wala bu nekkee Sénégal di sëy fii bu demee Espagne di sëy foofu mu nekk aada international di sëy fii nga xam ne du am temps voilà mais tamit am na ñoo xam ne takkuñu jabar parce que yonent bi te kenn dàqu leen mooy ci réew mi ñu ne te ay mbër la te ay nit a topp seen ginnaaw yaa ngi comprendre mais tamit li mu nekk mbër la mais aada am na ñu ko mag fuuf ñi nga xam ne am na ñu ko mag fuuf nekk fi takk ay jabar mais tamit ñu ngi koy masow ci mi quoi tey jii nii am na médecin yu bëri boo demee dañ naan la chaque 3 mois da ngaa war a xam jigéen man médecin wax na ma ko ma ne ko loolu mënul nekk mais bàyyi may woor chaque 3 mois damay woor ba heure añ ma dog xam naa voilà di wax nag xale la booyam gis naa ay image ñuy yàq ni aada li mu def loolu rek la war a def luy licencier bi mooy mun ngay sëy chaque jour bu fekkoon ne ku am jabar doo daan kenn wala kuy sëy do borom 2 jabar yeeg borom 3 jabar yi ay mbëri te boo xoolee ñi nekk ci kaw au top ñoom ñëpp ku ci nekk am nga jabar benn wala 2 wala 3 boole koog doxaan mu kenn yëgul kon tey jii ni ñooñu bu fekkoon jigéen day yàqu góor ñooñu tey jii ni ñoom ñëpp ku ci arrière daan mais te tey jii ñoo téye làmb ji ni aada daal nañ ko ñaanal jàmm ñaanal ko tawfeex xale la mi ngi ci yoon aada góorgóorul en tout cas daal bu la neexee nga sëy national bu la neexee nga sëy international boo nekkee fii del ñam boo demee fee del ñam mais de toute façon heure entraînement bul ko tardé boo waree sangoo say gàllaaj demal li nga waroon def bu ci bàyyi dara yàlla xam na ni di nga gën a am doole di nga gën a taxaw di nga gën a raw ñu bari voilà. ci Alboury waa léegi le 18 mai man xam naa ci say dara de ndax dama def ko fam waa léegi le 18 mai man waxatuma ci waxi say jàmm yooyu le 18 mai jaral waaw Nabine balaa ñoo wax ci 18 mai bi dañuy wax ci ndogu yi waaw ndax bii du première édition bii du deuxième édition bii du troisième édition mun naa ne bañ commencé bëree ba tey chaque année ñu def ko te chaque année muy rëy te chaque année dañuy bëgg mu gën a yaatu ñi si war a jàpp nañ ci boo xoolee ku ci mel ne Equaterra Equaterra waaw Mamadou Yatassa moo ko moom waaw moom wax dëgg yàlla ànd seeg Cheikh Yatassa ñu yor seen usine bu mag ne duñ ko investir fenn ci réew mi lañ koy investir xama dëkk ci dëkk bi nag defar dëkk bi moo ko gën te ñoom gis nañ ni ñu ngi jàppale dëkk bi bu baax a baax ndox mi taay boo gisee ma rafet nii moom laay naan boo ñaawee bëgg a rafet dee ko naan yaa xam nga noonu la demee di gërëm bu baax a baax waa diwlin Djilor ñoom tamit boo gisee affaire yi nii ñoom ñoo ci jaar xama def ci liñ ci war a def wax dëgg yàlla ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax di gërëm ñi si jàpp ñëpp surtout booy yi sama booy waa koñ wax dëgg yàlla barki Seexul Xadim coolu ñoom la booy Grand Médine coow li ñoom la ñoom ñooy dajale seen fukk seen juróom te ñoom ñëpp xaajaat bi yëpp ay semeur lañu barki sëñ Bamba semeur dëgg booy wër semeur pire xam nga semeur dëgg du ndékki xam nga lool waaw booy du ndékki booy añ dañuy toog nelaw ba 1 heure ñu naan kafe xaar añ moo tax bu ñuy añ barki Seexul Xadim dañuy añ nga yaakaar ne ñii dañoo am problème ak seen waa kër te alors que ne amuñu benn problème dañuy xiif amuñ luñ liggéey booy ku ci nekk yaa ngi ak sa métier toog si mais da ngay am sa métier doo xam foo jëm doo am foo xëy mooy waral chaque 15 jours chaque 3 jours police def fi descente jàpp leen yóbbu leen 100 mètres 100 mètres ña fa nekk ñi gënuñu leen mais tamit di ñaanal surtout waa 100 mètres bi waa kaso bi yëpp ñu nekk ci Sénégal fépp fu nekk am kaso rek ñu ngi leen di ñaanal di leen bàyyi xel bu baax a baax te xam ne yéen ci ñun ngeen bokk ñu ngi leen di ñaanal natt boobu yàlla jëlee leen ci bu baax a baax sama boy yi nag mention spéciale ku lim da ngay juum ndax mafia bi dañoo bari ñun heure buñ jugee waa Grand Médine yëpp topp suñ ginnaaw di nuyu gis nga champion yi fi nekk yëpp ku ci mel ni Dame Sène xam nga caatu piol bi
ay Tafa Déranger ay John Waale ay Étoile Jolof waaw mais bi daanaka booy yëpp ci am combat ay ndigal baay ay dal bonde xam nga ku lim da ngay juum mbër yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di ñaanal seen bés yi di ñëw yàlla may leen ndam bu baax a baax waaw mais surtout loolu Youssoufa Niang Grand Médine la dëkk te autorité Grand Médine la te wax dëgg yàlla mun naa ne gox yëpp am nañ ay ministre ñi ay député ku ci nekk gérer sa gox Macky Sall loolu yow lañ koy dagaan Youssoufa Niang dañoo bëgg nga jëlal ñu ko tegal ñu ko ci poste bu baax a baax ndax kuy raam di la yóbbaale bu amee avion du la fi bàyyi Youssoufa Niang gis nañu ni ngay taxawee ci jeune Grand Médine yëpp ku ci xewle lu ci waay xewle day dem di joxe ba yow doo sax comprendre Youssoufa Niang ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom Macky Sall nga jàpp ci ñu jël ko voilà waaw Mbappé waaw Mbappé doo ngaaka Amadou Sall tamit ñu ngi koy ciy woo bu baax a baax Amadou Sall wax dëgg yàlla mi ngi jàppale jeunes yi Pape Malick Ndour tamit mi ngi jàppale nañ ñëw instant bi ñoom ñoo fi instant bi boo dee bëgg ngaa dégg ñoom ñoo fi nekk instant bi ñoom ñoo fi nekk ñoom la fi yàlla teg ba 2024 ku bëgg am dara da ngay dem nga ànd ak ñoom nga liggéey ñun doxuñu suñu intérêt personnel dañuy dox pour intérêt réew mi intérêt jeunesse bi ñun ci loolu la ñuy dox instant bi nag ñoom mënuñ jeunesse bi mënul avancer te ñoom jàppuñu si te ministre de la jeunesse jàppu si du dëgg jeunesse bi mënuñu avancer te Amadou Sall ñëwul teg ñu loxo ndax ñun ñëpp ay morom lañu ñoo juddandoo si réew mi ñoo màggandoo dañoo am carte d'identité ñun ñu am carte d'identité kon nañ ñëw gëstuñu bu baax a baax. mais le 18 mai léegi fan lañ koy tëjee léegi le 18 mai. waaw le 18 mai. loolu sama bis la. sa bis la yaa Jara. man ak Jara. waaw ànd seeg Jibi Pogba. waaw promoteur bu mag bi. waaw Jibi Pogba. waaw juumoo de. Jibi juumul. moog DG Thierno Sarr. juumul leen. xale rimbili bi ngeen woo. rimbi te ku ma woo gor woo jàmbaar woo bete. woo ku ndayem gërëm ak famem. yaa ngi dégg. juumul le 18 mai dinañ jëlee sar bi duy ko ba mu fees dell. ànd seeg ñu ngi ci war a àndal waa Grand Médine mafia yëpp ndax lamb ji bañ ko jëlee ba tey gis nga nar yi ñu ci dal yëpp yàlla moo ko dogalee noonu mais combat bi mafia yi ñoo ko namm xam nga nante yi ñoo namm combat bi xam nga ñi si bëgg a jàpp ñëpp bëgg see jàpp ku ci mel ni wér nga maa ngi baax yow man maa ngi nii yaa ngi entraîné di contact maa ngi def lépp bu jour baa ngay xam ne mais Jara keroog gis naa ko stade de macha allah waaw moom loolu dañ ko koy may xam nga lu muy liggéey ak lu mu liggéeyul la lépp loolu moom la concerne non liggéey na de waaw non liggéeyee ko war a Jara daa mel ni mu ngi lay xaar ci Seexul Xadim dafa war a xam ne moom dafa am làmb moom Jara yow it am nga làmb de man it am naa combat waaw ragaluma loolu mais moom it na jàpp ne Alboury la am daam seen nee na yaa man yaa ëpp doole non noonu la demee làmb ji man làmb moo ma soxla Jara làmb soxla boo xoolee man la ñëpp faral ci làmb ji voilà tey nag kon lépp lu fay neex man maa ko war a def man maa war a ñëw waaw simmeeku ñëpp ne macha allah ma jëw dox ci kawam jàpp ko duma ko daan ko dem ci journaliste yi fen li may fen yëpp romb leen fecci def li may def yëpp ñëwaat fii Grand Médine ànd ak Grand Médine parcelle 1 ba 26 ànd ak waa gox bi yëpp ñu ñëw fii feete ko sa carrière premier grand combat waaw bii mooy suma premier grand combat ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di woo ñëpp rek comme dab ndax stade bi dañ ko war a duy ba mu fees dell di woo autorité yi bu baax a baax ñu may ñu ay bloc surtout bay sawee tànk booy njëkkee da ngay njëkkee sa gox ñu ngi woo si Yan Diallo woote woon nga sànq nag Ahmed Thiam non Youssoufa Niang kese lañ fi woo yaa ngi comprendre ma rek la ba ci kanam di woo ñëpp voilà autorité Grand Médine yëpp di woo képp ku jàpp ci ndog yi waaw ndog li moom neex na te waaw yaa ngi gis fu ma jëm nag gisoo maa ngi sol marque bi xam nga sama xarit moo ko moom sama doomu nday borom Colobane muy Baara Fallou wax dëgg yàlla di nekk Colobane di boo neexoon mu ne non dina la si jox instant bi boo gisee moom boolewul daraa ki wax nekk ci ruxam demul sàcc demul gain
nekkul di sëy xale yu jigéen yi wala muy def lan toog ci ruqam di liggéey xam nga Bara Fallé lu ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di gërëm képp ku ci voilà di woo waa Grand Médine yëpp voilà noonu la dem waaw la digg mais man xam nga man tamit man mu neex mu naqari ñëppay ñëw man mbëru askan bi laa yaa ngi comprendre man waa Grand Médine rek bu ñëwee doy na mais fu ne la nit di jugee xam nga di woo gars yi bu baax a baax waa autorité Grand Médine yëpp non da ngeen di sóor ci biir quoi. non baax na am autorité yi ñëpp ñu ñëw jàmm si ay problème nañ ko yemale xoolal fépp fu champion nekk suñu jege ñaare ñu ngi lay ñaanal nga am ndam daam seen a ngi nii voilà sama xarit la sama doomu ndey la voilà Tafa Mbër tamit sama xarit la sama doomu ndey la Kalso bëri nañ mbëru parcelles yi bëri naa ci ay xarit voilà Tafa moom mi ngi njool mu ndaw. waaw nee naa ko mu moytu gerte gi. gerte gi tey lekk lu baax di lekk yàpp ak lii. voilà lu wax mu ne la Saalum lu ñu wax mu ne la Saalum nee naa ko ñun ñoo la dëkk gën a dëkk Saalum. mais Saalum li tax non Jolof laa dëkk mais Saalum presque sama lépp fa la nekk te nee naa ko defal ndànk rek man Jolof laa dëkk te Jolof réew la te Saalum ñetti néeg la ñeenteel ba te wàññi nee naa ko tey si. mbaxalu Saalum lu wax mu ne la mbaxalu Saalum. dafa tey ci loolu gerte gi. voilà di woo autorité Grand Médine yëpp ak madame la maire gox bi xam nga di woo Aly Ngouille Ndiaye ak doomam Ibrahima Aly Ndiaye waaw bu Jolof di woo Aliou Dia di woo Ahmed Thiam Tidiane Diallo Youssoufa Nia di woo ñëpp Ahmed Thiam sama combat bi loisir yëpp t-shirt yëpp presque moo koy gérer ñu ngi la siy ñaan bu baax a baax di ñaanal réew mi jàmm chrétien yi waaw fi mu ne nii ñoom dañ doon woor comme ni ba wori wax dëgg yàlla lépp lu ñu yéene woon ci koor gi xam nga ñu ngi leen ciy ñaanal yàlla defal leen lépp macha allah def réew mi jàmm defal ko ñëpp macha allah wax Babacar di joxe rendez-vous le 18 mai incha allah Alfoury biir arène nationale étoile mii di ñëw